bul saaga bul xaste yow bul ñëw bul saa yoo mere bul xultante bul direeta diine Tijaan bul naaxe yow bul ñaw jikko bul wax di fen bul iñaane ku am te bul di ñeeta diine Tijaan bi bul naaxe yow bul war bul di nay ci alal joxal ñu joxla muy baawan di saawa diine joxel ci yàlla te nga jëf kat ngir yàlla soo joxul jëfoo da nga yaame ndam ci yoonu bi def leen ni yow jëfal te bul daamu yow bul xeebaate bul ayibal ku sellalul yow day na nga sellal ci Tijaan diine fonkal wazifa te fonk werd bi def leen ni nga teewlu maana ya teewlu Cheikhu Tijaan diine bu baax yaru bee bu ay sadday woyof te bu ay bi jandi des lii la wax moom Cheikhu Tijaan yow salaatul faatihi lii kan werdul lu mel def ni leen ci ni moom màggal ko loo ma saman xaritoo bul ko caaxaane yow ab nan ci nun kat la di xaymam moo di alfu walli gaaya am yey kamal min xayri Tijaan diine ab nan fu dee wecci moo junni lawli ayu kamal kon naanuy xaame xaymam cuucu Tijaan diine li tax bu saa taxawee ba sunu ñu isa maanaam ay yolnal gaay Tijaan sama waaji bul toqi bul yokki maa kuy wuti yàlla soo sat am ko wóorul te dooroy Cheikhu Tijaan sama waaji ñeemel jaata yóbb zikar tey bañ a nelaw ba fajar ndaxi nelaw kat du ko jaar fi yoonu Tijaan sama waaji boy jëbbulooti na nga seet ca gaaña waajal doy may sàmmi sartam te ànd ak moom ci Tijaan diine boy jëbbulooti na nga seet ca gaaña waajal doy may sàmmi sartam te ànd ak moom ci Tijaan diine yeewal say mbir ci mbiram ak yetti buum yu dëgër sopp ak jëf ak joxe lii moo gën ci Tijaan sama waaji bul nekk ci sak joxe ku lay gaane ka yónnee si ndaw xamal ni nun dey dunu laaj nun gaay Tijaan sama waaji waddal jabar sa saaxal njël fay sa bor ba moo mat nga def diya ci yoonu Cheikhu Tijaan diine bu yéene selle bu soobe yàlla des na ko fay sagam liggéey nga bu baax teeroy ci Tijaan bi def leen ni nattal ci àndaari pas-pas jëf ju yow ba mu di bor solab leewul yow lii la nu lay fay ci Tijaan sama waaji farlul ci say ñaari waajur sakkul seeni waraw ngay moytu seeni mer yaakar yu ci seen ñaar diine bu leen di mbassa bu leen gëddit wax ji nay nooy ngay toroxlu te def la Yàlla santaane diine soo màggalul ña la jur ba doom ju bon di la fay doom ju bon di la fay doy diggantaane diine soo dee teeral ña la jur saa yoo tële di la gis sa doom ju baax di la fay sab xol di kontaane diine na ngay yërëm goone yow tey war maa lu mat sa war ma ndax loolu mooy yoonu gaay Cheikhu Tijaan diine sonn ak mar ak xiif te ku yàlla soo ko nootul bul seenu barke ak ngërëm ci yoonu Tijaan diine del musul tey musle foo gis gaayu yu mel ni ñun joxal dërëm muy gërëm tey sant tey def leen ni
del musulu tey musule foo gis gaa yu mel ni ñu du joxal dërëm muy gërëm tey sant tey ñaan diine yonent ba del musule foo gis gaa yu mel ni ñu du jox ko junni mucc ci jinne musulu tey def leen ni del musulu tey musule foo gis gaa yu def leen ni joxal dërëm muy gërëm tey sant tey ñaan diine yonent ba nee na ku nay day dand aljana ak mbindeef ya ak yàlla ñoo ko kamminira sama waaji te nee na ab tab yow soore nag naari tege naa pour yàlla ak nit ña ak jannatu ridwaan Abdu Mbay bul dooru yak sa jabar muy dox di togg am xeewar yaa deful li la war ci yoonu Tijaan Mbay jabar su dee bëre yow soo bëggee moo daan waxal te jëf ci mawlu rafet kon dal nga koy daan diine muñ moo di la war ndax moom la nuy yore kër gi ak dogal waaye doo wexate nip kaa diine moytul ma ndaw su rafet saa buy taxaw ci sa wet dogal te gaaw ni barat daw moytu seytaan diine am fulla moo di la war ndax moom la nuy yore kër waaji ak dogal waaye doo wexate nip kaa diine muñal ko fellal yey te jox ko yow sab xoolam ak sa xol déggoo ci waxtaan diine moytul ma ndaw su rafet saa yu toogee ci sa wet jógal te gaaw ni bërët daw moytu seytaan sama waaji seytaane nee na ñii di ak fettam te daanaka waaji seytaane daanaka dootul sàcc day def leen ni yow jàppal te julli yow te nga wut xam-xam ba am caalu doy yow mi jaamu yàlla bu baax tey muslu tey ñaan diine bul am xarit bu di moo ab yéefar te bul bañi tam kon bindu fu jullit lu ko may kon def nga jaajaa diine bul xas waliyu yow bu koy gaaral bu koy doyadal waayu yàlla la lee Muusa ni law saa sama waaji bur yàlla nee na ku lor waayam na xam ci ku day bërek moom day dee tabbi niira sama waaji bëggal gëmal màggalal soppal weegal teralal bon waliyu yi lii yàlla ko bi def leen ni bëggal gëmal màggalal soppal weegal teralal bon waliyu yi lii yàlla ko santa sama waaji mboolem waliyu yi man naw naa leen ca yàlla bu wér gannaaw ba jaayante naa ak Cheikhu Tijaan yaa Cheikhana Ahmad Tijaan gaali ñu màggal Cheikh leer ga jolli no fooxol moo fa bi def leen ni yaa Cheikhana Ahmad Tijaan lu màggal Cheikh leer ga jolli no fooxol moo fa baawa diine yaa Cheikhana Ahmad Tijaan jóg leen leer ga jolli no fooxol moo fa baawa Cheikh Tijaan yaa am jaloore yu rëy yaa am ngëneel ak may yaaram bi yaa jara way yow Cheikhu Tijaan Cheikh Tijaan yow guy gu rëy gi yaay defar laax ak cere laalo di far rongooñu kuy jooy mar yow Cheikhu Tijaan Cheikh Tijaan yow guy gu def nga di yow sangub lawliyaayu kama li yónneen ba moo la ko wax yow Cheikhu Tijaan Cheikh Tijaan yónneen ba tal naa la yow warul naa la yi ku la gëm te am ca pas-pas tey day dee tabbi ridwaan mun sharif bi yaa ma taroy sa werdu we jarawi seedan li neex na te doy sa ñoñ du xaara Tijaan sa werdu wi ku ci may te bàyyi woo ko ba dee way doo gis ci sa xabru luy rek loo ko xiixa Cheikh Tijaan yónneen ba tallal yow mi baaraam bu digg ak baaraam ba ca sas wax ci sa kuru ak
كوكرو وملوكي ما Cheikh Tidiane sëru gi mooy tëbb ay xéewal yu yaatu yu rëy ak wilaaya kii may yow Cheikhu Tidiane Cheikh Tidiane sëru gi mooy tëbb yi xam-xam yu sell yi wërsëg yu yaatu yi est-ce yi Cheikhu Tidiane Cheikh Tidiane sëru gi mooy tëbb yi xam-xam yu yaatu yi wërsëg yu yaatu yi est-ce yi Cheikhu Tidiane Cheikh Tidiane te sax su fekkoon du yow fii am nawet du fi am fii kat ay njëriñ du fi feeñ yow Cheikhu Tidiane Cheikh Tidiane samay yu rëy yi ma xam ngëneel yu rëy yi fii dafa yelloowul ak way wala fal yow Cheikhu Tidiane Cheikh Tidiane joor ak xëreeta nde am na ay sugum walle ma ko xandandoor ci Cheikhu tant bi def leen ni joor ak xëreeta nde am na ay sugum xandandoor ci Cheikhu tant bi def leen ni joor ak xëreeta nde am na ay sugum walle ma ko xandandoor ci Cheikhu Tidiane gaa ñooñe ñoo nemmi aw xandanduur nemmeenu waaju xamul ma jóg di leen wanu yoon ci Cheikhu Tidiane gaa ñooñe moo dirte xam paddu haade dig dand haade mana jam haade donnu mam ya haade lambo mooti Tidiane haadi mi moo dirte xam paddu haade dig dand haade mana jam haade donnu mam ya haade lambo mooti tant bi def leen ni moo dirte xam paddu haade dig dand haade mana jam haade donnu mam ya haade lambo mooti Tidiane def leen ni ñu màggal borom tariixa bi ku dib xutbu maa ngay boromuk wilaaya Sharif Cheikhu Tidiane tëbbi may faa'ilan an ko way ci wolof soo wayee ci wolof kon ci xol lay xaraf yóbbul déglu leen mu way faa'ilan an ko way ci wolof soo wayee ci wolof kon ci xol lay xaraf faa'ilan an ko way ci wolof soo wayee ci wolof kon ci xol lay xaraf déglu naa big ci njël ay pitax ci garab ñuy tawat naan hadil abli cin moo ko këf mi pitax naa ko ndax mar wu tar waa ko rey mi pitax naa ko man xaajuma wóolu maf mi di way mi di jooy kurkutuk soo amul fatxu nag doo ca xam aw xaraf waa ji man yéemu naa yi pitax ñoonu gën seen cofeel ak hadil soo mënoon roy ko faf fuy pitax deeti way as hadil an fa way Cherif Cheikhu Tidiane moo ko jar mag du kaf sa ñaari ne Cheikhuna Tidiane Cherif ndem da ngay roy ci moom ay waxam day lewet ay jëfam day woyof Cheikh Tidiane Cherif waaru naa ci mbiram ak cofeelam ci xol rekk sax doy na jëf Cheikh Tidiane Cherif kuy kokam daal di raw soo ko bëggee ci xol kon bégal am nga lëf daagu leen cim lefam daal di raw gaaña war naari góor aw ya leen xeeti lef daagu leen cim lefam daal di raw gaaña war naari góor tey dawal aw yeneen xeeti lef su bur yàlla soobee danaa fent way
kañ Cheikhu Tijaan Cherif kañ yu rëy sa tub gën ji mindéef bi te teg cay donoom ca mbot yaak ca leer yaak ngeneel yaak ki may Cheikhuna Tijaan mooy sangu lawliyaa yi moo leen raw ca yàlla te gën leen a rëy mbir ci démb ak ci tey te sut leen ci xam-xam te mel leen ci diine gën leen a seti yére gën leen a xay Cheikhuna Tijaan radiyallahu taala anhu warda bi amin hal min murabbin awa kamala كمثل شيخنا تجاني لا لا هل من مرب عوى كمالا كمثل شيخنا تجاني لا لا برزق البرازق شيخ مولن سبتي خم خم تملن تدينه gën leen a set yére gën leen a xëy su ngeen koy limaal ak ñeneen ci wilaaya gëley mag tukkal ngeen limaale ki bëy su ngeen koy xiyaas ak ñeneen ci maqaama te wupp waame ngeen limaale ki lay ndax yeneen baa ko jox ab tariqa ki shartam ku war charte yoneen bi kay def nga ay ku war Cheikhuna ngeen ji mindeef nga war ku war ngeen ji mindeef su layee du yey ku war Cheikhuna ak mu jëm moo di naari diiruk la muy noy day wat magay su xiinee du tawlu su tawloo du ñorle su ñorle du woomle ci yaakaari mbay su diiree du jekku su deeree du kekku su dee war di daanu su dee sanni moy شريف برزق البرازق ويا ممد أبا الفيض الإلهي ويا مولاي يا أحمد التجاني يا وذرو ممد كل أولياء رحماني أبا العباس أحمد التجاني شيخنا التجان كنب قطب ما نيبر ولاية شريف شيخ التجان لي تبي مي xarit kaay ma wax la fabal werd wi te li kar bu baax dal di am ngën ji may waaw sunu yoon ku koy sóobu bul bàyyi bul ziyaaraat ku dul nun tayit nan la doy xarit kaay ma wax la samay maama ngi samay maama ngi ci askanu leer laa juddoo bis ni tey ñun yaa di ku la jur mu ni Maodo ku jur kooka mu ni Alfa ku jur kooka Marfuutiyo ku jur kooka Muhammadul Ghali ku jur kooka Cheikhuna Tijaani Cherif ku jur kooka mu di Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon ci askanu leer laa juddoo bis ni tey ca Maodo ni jaayam borom xeeji xaali ca Cheikh Tijaani ca alaalu way xarit kaay ma wax la fabal werdi wi te sikar bu baax daal di am ngeen ji may dëgërlu te noo soo jataayu sikar su fekkee ni daa metti xam ngeen du rey janaaba ku muus du jur gar cheikh du tolloo dëggal leen li njaloor dam yax la yelloo lay janaaba ku muus du jur gar cheikh du tolloo dëggal leen li njaloor dam yax la yelloo walaay te gaynde gu tëx la rëbb du ko sóoru manding walaay te gaynde gu tëx la rëbb du ko sóoru manding walaay ku fii dingat
mbiram di nga dem ba janjing sa teen dina deey sa baat dina diit te dooraan lamaana sharif bi qutbul aarifina sa maama fi woon imaam al ambiyaa nga dib sa doon imaam al awliyaa Cheikh Tidiane sa maama fi doon imaam al ambiyaa nga dib sa doon imaam al awliyaa abdulit axi na ngay yewenal Cheikh Hadj Abdoulaye Sy Malick nee na baleen taassub ba ngaayoo te ngeen yewenoo te foofi gis abdulit axi na ngay yewenal wasulhu qaala ali xayrun defal li mu wax maa qaala rabbi ni moo gën ku deful defarul ne leen ki may laaj neneen lay def ba nekk ku baax xanaa mu teet bépp mbir moo xam ni day ayibal laabal xolam bëgg ñépp lillahi muhtasiban di jokku it ku ko dog fu mu tollu tey ko bégal Cheikh Hadj Abdoulaye Sy Malick nee na yaatal dënnam te di muñ fu mu tollu tey bañ a tooñ ku tooñ mu baal ko li wajhillahi tey rafetal te it mu roy melo xayril xalqi shafiina sabran wa safhan wa afwan nii ma wax la melal sa baay ne soo ni melee fa wa rabbil arshi yaa di ku baax bul tay bul yokki yow yoon waa ngi dëgg demal Cheikh Hadj Abdoulaye Sy Malick nee na ñëw leen ñu bennoo te nekkit jaam yu dëggu te jub te topp yàlla bu baax qawlan wa kulla amal lii bu amee daañu am ridaahu duuna kadib fa jarribu ixwati ndax wér na walla wérul Cheikh Hadj Abdoulaye Sy Malick nee na ngeen wuyu woote bi yàlla xaytu daakumu te ngeen wattu maa yadu ila ma dohul ndigal ala salawaati alxamsi duumu wa xaafizu kadalikum mustaa fa yaa wayha man gafal te ngeen fonk laab boo léeg di julli jamaatan te sellal ko bañ ku yéexe fii kulli ma mahal na maamum di roy ka nga xam ni moo jiitu mooy la war te ande ki teggin bañ ko jiitu te bum ko fel yonent bi moo dénkaane qabla dahabihi salaatan wa mamlukan wasiyatahum tasil Cheikh Hadj Abdoulaye Sy Malick nee na nañ jokk bokk gi ñun ñii ñëpp te bañ di ko dog te bokk maak waay ne farlu ci yewenal lii bu amee réew mi naat te jot bu dootu fi am lii bu amee lu fi waay sakkooti yàlla amal fal muminuuna jamian la mbokk lañu mawlaa umuusu la neexul yow ku bon ki bañal borom bi moo waraluk bokk borom bi moo war luluk bokk ni képp ku ko dog ma dog la lay waral dog
yal nan ci yàlla musal ayatu la tanaza'u fa fi surati al-anfal ayatu la tanaza'u topp leen dan nahja yéen ñëpp bu kenn féetal baleen saawoye jur gi te ngeen soobu yéen ñi xam siratan qawiman laysa salikuhu yadil wa hada sirati qaalaw lxaqu topp leen la buur wax ni mooy yoonam meneen yoon keneen na jël taalaw ñu booloo topp yàlla te sax ci faw te ngoy ca la maam yaak bàyya jàppoon te bañ tayal ilaay bi maxdil fadli suum ñu ca yoon yowoon umu salakuha képp umoy yoon waqat adal bu leen xotti mukk xormay ñi baax ñi fi yàlla teg ñu di xulafaa'um fil ibaadeek lu ngeen xamul wa xurmatahum laa tashtikuha fatandamu na ngeen sopp ahlallahi turan di leen teral na ngeen sopp seeni ñoñ jamian li wajhi man lahul mulku wa sultaanu booleeg di leen teral na doom topp bàyyi xormaal jabar topp jëkkëram gannaaw bañ jaamoo man lu way mooy ki koy wéyal qasidati yaadi jël leen ko ngeen jëfe ko biya tanaalu min arrahmani kulla amal na ngeen ma ñaanal ilaahi ndax mu def ma ku jub te def ma soppe rasulullahi boy rafetal tiin mu boolanu من أصحاب سيدنا شيخ المشايخ من مولاه ما كفر أبي الفيود سليل البدر منقذنا من المهالك من مولاه ما كفر قصيدتي هذه أبياتها ككر جنبك يا عبد بي واتك دفك سجل قصيدتي هذه أبياتها ككر ما جنبك من عبد بي واتك مدوي ممجل قصيدتي هذه أبياتها ككر جنبك يا عبد بي وكل دفك سجل كلاك داوغور ومنصور باي وابن عمر seen sàq gi kum ci doon xetal te bojji te jël summa salaatu ala almuxtaari ma talaat shamsun al ali wal ashaabi ngeen ji kuréel Cheikh El Hadji Abdou Aziz Sy Malick ñëpp ni nii nu màggal ko leeram te taas nu ci barkeem ak ku ni amiin